lii boo dee ko def day tax nit ñi bëgg la xam nga loolu dafa doon lu am solo parce que nit mënta dem sans nit te nit ñi buñ la bëggee rek say mbir dafay gën a yomb say mbir dafay gën a jëm kanam gis nga àdduna bi moo demee noonu moo tax diglu ma bu baax a baax ma wax la ko. bi ci njëkk mooy be in a good mood defaral sa jikko parce que jikko bu rafetee rek mooy génne sa taar aussi tamit mooy rafetal say jëf ak say wax. léegi-léegi da ngay gis ko taaru lool ba ñëpp xam ne dafa taaru mais kenn du ko bëgg li ko waral mooy ay jikkoom yu ñaaw. jikko ju rafet nag bokk na ci mooy yow bul jàpp ne yaa gën kenn aussi tamit képp kuy wax dee ko diglu di ko bàyyee xel ak lépp lu mën di toll. loo bëggut ko la ko wax bul ko wax kenn mag joxal cër xale yërëmal. ñaareel bi boo nekkee ak i nit ñuy wax del diglu bu baax a baax boole ci di laaj ay question gis nga nit bu dee wax nga koy diglu day xam ni jox nga ko cër kon day fexe ba delloo la cër boobu nga ko jox. nit bu lay wax nga ciy tàbbal ay question yoo xam ne dafay ànd ak teggin day xam ne maanaam li muy wax yow yaa ngi koy bàyyee xel bu baax a baax. mais sama mbokk yi est-ce que bëgg ngeen ma ñëw ci yeneen yi su ngeen bëggee ma ñëw ci yeneen yi nee leen ma wii ci commentaire yi su ma gisee ay wi yu bëri ma xam ne lii intéressé na leen bu ko defee ma ñëwaat ci.